ñu war a wax kilifa yi am kaddu di wax parce que réew mënuñu faa nekk mu mel ni récréation nii. am na fi ku ne ak secteur bañ la déggale yow mi am na ñu la déggal bu doon juróomi nit man mii bu doon ñaari nit mais nag ku ne wax xar ci sa tànku tubéy loolu mooy wax ji il faut que les gens soient plus généreux lépp ngir seen njariñu réew bu ko defee yi ci des nañ ko mu teg fële ca nu jiital ak yar c'est-à-dire man lii ma gis léegi Aba daf ma jaaxal xawma lu mu parce que yar lu mu la mayul du la ko xañ c'est-à-dire mën nga wax sa lépp ci yar mën nga xeex sa lépp ci yar sa sañ-sañ ak yëpp mun nga am sa fullay bopp ci yar nga am sa fullay bopp ku la yëgul nga xam ne doxaleeg moom ki nga fal bu fekkee gis nga ni kii yoon wa nga bëggoon mu jaar nga xam na ngay doxeeg moom mais doo yëkkati xeer doo toj doo gaañ kenn def dara ndax loolu nga yàq moom yow yaay askan wi mais âge fi ñu toll nii askan wi ñu ngi leen wax ci xiif ak ci mar te ñu ngi ñu doon wax dimbal goo xam ne dafa doon dem ci ñoom ndimbal gi yow mi nga xam ni yéene suñu kilifa xamoo fu mu toll ndimbal gi pour ñaanal noonu pour askan wi nga xam ni peut-être ñun yenn saa yi dañuy jot ay SMS yu lay wax Aba boo demee nga laajal ñu Alaaji Assane fu ndimbal gi toll moom fan lay déggee information yi donc bu dee rek am na loo ci jot wax ni ndimbal gi fu mu toll teg waa ba jot tuumaal Aba jiiñ ma fi ay xam nga yaakaar moo fort mais ndimbal li aussi dañ koy def ci ni mu waree xam nga mënoo fekk Aba nga koy jox ndimbal voilà Aba tey ji waroo taxaw laaj ay saaku ceeb am na ñoo xam ni gisuñu salaire am na ñoo xam fañ doon liggéey toogloo nañ leen et cetera ñooñu nañ ci jot ba pare ndimbali lu mu gën a yokku nit ñi jëlati parce que nit ñi sonn nañu donc ndimbal gi li ñu naan jàmm du doy lu juróom-benn di saako wala juróom-ñaar da nga loo gën a yokk bul xeeb yokkal mais jamono jiñ ne moom il faut que ndimbal génn il faut ndimbal taxaw ba pare ñi ko war a am ko ñu wax ak ñi ni war a wax waaye il faut nit ñi neex a waxal c'est-à-dire nit da ngay am kilifa ak foo mën a féete parce que lii nu bokk nag buñ ko yàqee ñu nekk fi ëllëg sax dootu ko jarati muy réew mi bu yàqoo gis nga dem sax muy gën a yomb nekk fi ëllëg parce que di nga fi nekk nu métti woo xam ni di nga ne su ma yëgoon waaw kooku nañ ko jëm a defar mais ci pas ci ak naafeq ci waxante dëgg waaye man li ma ci bëgg rek mooy ci anam yoo xam ni du mujjee ci bool bu ne rajax toj loolu lay bañ élage ku mën a wax ak xale yi fi ñu toll nii ñu ngi koy wax Tambacounda ñu ngi koy wax Thiès ñu ngi koy wax suñu dëkk bu sell bi nga xam ni mooy Touba xale yi ñu ngi génn kan moo mën a wax ak ñoom waaw mais mooy li mu wax rek kilifa yi ñàkk baat ñàkkul ci réew mi kilifa yi am baat nañu waxtaan ak ñoom du xale yi rek la ñu war a waxtaanal war nañu waxtaan ak ñenn njiit yi tamit waaw c'est-à-dire mais c'est vrai karawaatu woo rek toog ci bureau bi xanaa pour nit ñu ne diw mooy sàngam diw directeur diw ministre diw wala nangam da nga ñi wàll yëpp la ñu war a waxtaanal ñoom ñu def leen war c'est-à-dire gis nga mbir bu ñu la ko dénkee da ngay doon bàyyi faalam da nga koy bàyyi faalu Aba c'est pas pour yar bii rek changer teint takki karawaat loolu mooy wax ji da nga koy bàyyi faalul dëgg yéene bu ko nit gisee muy dem wax ju neex sarax la dëgg la wax ju neex sarax la boo ko deful di nga am la bett ëllëg koo mën a doon